borom Tuuba fas yéene liggéeyal Maam borom Tuuba barkeek borom Tuuba wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman bismillahir rahmanir rahim zana ilahi bil munajat wa دلال العلماء والأولياء من لا يسأل هوت الأولياء قصدتي فقد قصدتي فقد قصر الكرام ولتقود أبدا خير مرام هديتي مهدرة كل ملك كان مناسعا وقصاح الملك ما توجه نسأل الله جهب لا إله جهب لا إله جهب لا إله إلا الله يا سيدا في المال خلص الرواح ويا محبا فاتي دور مشواء إني أتيت لوجه الله ساحركم أبل به نير ما أرجع نير ما أرجع جزاك يا أخلو إبراهيم مولاك خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى خير الجزاء والمنى دارك أولاك فاعلم بأنك هندي زر أبدا وساكر وسكه في الدنيا وفراك في الدنيا صدقي والإخلاص مجتهدا في السر والجهر يتم مساياك حمدي وشكر لمن كل بيساء هدى دون صوت هند سرساء لا سنائي رجواني بلا سخط مسخاد لي من بني دايما أنسى لله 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 كل دام أبار مكرمة نرجها نوفي هجم من سام إن الأسماء لا سرسار خسدون زيلا سرسار خد خسدون إن الأسماء لا سرسار خد خسدون زيلا سرسار خد خسدون شهرة فارخة دار أوسع سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا شيخنا يا خطبنا يا خوسنا يا شيخنا يا خطبنا يا خوسنا يا شيخنا يا خطبنا يا شيخنا يا خوسنا يا أحمد ابن أحمد لسجب لنا بحق بقدر مباركة طلع ياتي بتن وبركة كنت هنا هجرا هناك لهب الشقة فسام ساكا وأسأل الله بمولاك على أولئك أنا ملاك هب لي بشقة دون الأمور هذه البقعة دون الأمور هب لي ما أوهبت للكلام في سره بقعة الخدام هب لي بحق بقعة الوسجرة سر سماعنا هجج المتهرم بخير بحق كل شيطان يدم بحق كل والد وألمي بخير فنة وخير أمراض وخير منة وخير أمراض بخير فنة وخير منني وخير أمراض
وخير سنن مجددا أجنبيا صفاء تجديد من مروة للصفاء هب تحرت تحرت بحق توبا وتكفني الأمراض والمتوبا بجاي سيد وراء محمد عليه خير صلوات سمده عليه خير صلوات سمده وآله وصحبه القرآن ما نرى دائي فايز المرآن ما وخلا وخد الشيخ بامبا مجي وخ ما وخلا وخد الشيخ بامبا ما وخلا وخد الشيخ بامبا مجي وخ keroog bu mi ba fajur bel ma tax soo ko gëmul laaj ka Mbàkke Juuf moo ma nga wax keroog dama daan fi suuf moo tax li may way baatin Sëriñ Tuubaa moo ma nga may bu ne ko nag Cheikh Bamba keroog du ma ko way keroog la Cheikh Bamba tijji taax ma tabbi ci biir na Mbàkke Juuf waxatuma yow Mbàkke Juuf seeral na man Cheikh Bamba dootuma wax Musaa Ka mi moo deeti way moo deeti wax sadratun haq buqatul mubaraka jalaka laaf na kon ni naan Musaa Ka laamulaahi mooy baatin Musaa Ka laamulaahi mooy baatin ba Musaa Ka mooy saa sa ngir xolam ba keroog la Bamba tëj baraag ba tabbi ci biir ne meles wuju boroomam fadlullahi may galas hasnallah min al-mamaat fi abadin fasil abiat guddi keroog jol Makka guddi keroog jol Makka guddi keroog jol Makka ñëw na njaareem guddi keroog jol Makka guddi keroog jol Makka Samba guddi keroog jol Makka ñëw na njaareem tabbi ci biir baraag ba ngiram xadim wajal ilahi rasulullahi yahduruni hindal nusuin jaay wajal ilahi rasulullahi yahduruni hindal nusuin jaay loola taxoon Sëñ Musaa Ka ne loola taxoon may bëgg dëkk njaareem waaye li Yàlla dogal kenn du ko jéem am naa fa kër Sëriñ Mamane Mbaye Cissé am naa fa kër Sëriñ Mamane Mbaye Cissé am naa fa kër Sëriñ Mamane Mbaye Cissé ñetti at ak lëf bëgg a toog ak suuf sa Sëriñ Mamane Mbaye Cissé may na ma lal may na ma ba tubay seral sama xol jasaaw rabbul alamin khayra rabbul alamin khayra Allah ji fal Mbàkke Allah ji fal Mbàkke moom indi Tuuba Allah ji fal Mbàkke moom indi Tuuba ngir Yàlla ak Yonent ba ak Seexu Bamba Yàlla nañ fi wér te gudd fan baagale li may binal Seex Bamba na ka motali ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana nangul ma saa way de te def xar baaya te Seexi Bamba xar baax Seex Bamba mu ne su ko lim loo lim limit tollu buur Yàlla lam keroog la Seex Bamba fanaan si Tuuba muy ñetti fan ciw tam xarit alarba keroog la Seex Bamba fanaan si Tuuba muy ñetti fan ciw tam xarit alarba loolay atum wum sa sin mooy taarix ba loolay atum wum sa sin mooy taarix ba loolu wayoon naa ko keroog te bis ba yow atum wum sa sin yaa ka maa yeem te yéem nga ko xam ne taxoon na njaareem waaye ku yóbbu Ahmadul Makki yu deli si yóbbu Ahmadul Makki du bàyyi kenn te si dunya àdduna sun karo soxoti ale xel war wa makka jun ka jaale sallallahu alaihi
وسلام بالأعلى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه يا من جعل هذه الأمراض رداءك إلى رسولك عليه الصلاة والسلام وفرحته جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين. يا من قال وكان حقا علينا نصر المؤمنين وجهت كليا بحمد وسكر إلى ولي المؤمنين وسكر كن يا ولي خد يا نسير للمؤمنين إنك هادي البشر أسبت فورا سوانا كل من سيكون مؤمنا يا زمن أسبت فورا سوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن أسبت فورا سوانا كل من ليس يكون مسلما يا زمن نفعنا الله بعد الإيمان فلتنفعل جميع بالأمان واسنا به وبالإسلام فلتغفصل كل عن الملآن قدمت سيد الملايا قدمت سيد الملايا سيد الملايا قدمت سيد الملايا أحمد والأنبياء والرسل يا من أمدا خذ الصلاة وسلام أبدا كما أحصيت من لم يعبد إلى النبي خذ الصلاة والسلام والأنبياء والرسل منزل الكلام على النبي محمد والآل صل وسلم وسجد سؤالي المنتقى اكتب اكتب ما يسر بها نهاية وخدمتي تقبل يسر لسيد القرى مختار يا باقيا تعالى المختار نافي وصلي ولتسلم في الأبد على الذي لك يقعد من أبد اكتب صلاة جميلا بها رسل بالتسليم واذكر كن بها نافي وصلي ولتسلم باحترام على النبي والآله وصحبه الكرام صلاة سلم سمدي على النبي والحمدي ردمك الهدى ونعم بموت الهدى أوصل لكل مسلم ومسلمة مزرعة يا من كفاني سلام لكل مؤمن وكل مؤمنة أوصل مسارات لصف المدمنة مدع لكل محسن ومحسنة مساءات مستحسنة وجه لأمتي رسول الله عليه خير صلوات الله مدر من متى يقول كن يكوني يا من يكوين من لم تكوني ناديتك اليوم بحمد وشكر في المؤمنين يا ولي يا سكر يقول لي كن فيكون هادي منك بلا عقد بلا عقد ولا تحاجي يقول كن فيكون حاجي منك بلا عقد ولا تحاجي نفذ إبليس خير بدء سرسا كل من لم ينبد وجه لمن قد آمنوا وأسلموا وأحسنوا منجل من لم يسلموا كمل أمتي نبي صلى الله عليه تسليم رب جل إجابة تشحشح الأعداء إلى سواء سرمدا وداء يا كريم يا محيمن ليستجب يحيمن حفظ أمة خير المرسلين عن الذين كفروا برسلي خذهم نصرا عزيزا عاجلا وبشرا هاجلا وعاجلا كل سوء الإيمان ما يسجد حبك يا من هند المساد أهل سوء الإسلام
ركان إلى ذاك ونسبان النبي الرسول الملتحب صل وسلم صل وسلم صل وسلم يا مبيد من جحد المنتقى والآل وسعب الكرام والآل وسلم بالكرام وسلامك وجل بالمرام يا من له الخلق كما له الأمر يا مؤمن أهدتني أن الدمير هديتك اليوم وابصر يا واللي قضيت دون سكنات أوصل لأمة نبينا مصليا هل في من نصرا عزيزا اسم الكبار ما سخار لو من بار سنة الحديثة والفروع والكتاب هل الذي وامتنعه من المتاع رافع بالكتاب والفروع والحديث شمس البراء أحفيتني جميع دون سلبي ولتقولوا زهد وعد طلبي ليوصل زهد وانفعي يا مهنيا يا مهنيا يا مهنيا حن مدفعي ما تقصد در لي بالمنتهى وقلت لي سود وجمت لي ما لا يزال ما لا يزال عجبا في أبد لصالحين النجباء مددت لي مددا من لا يخفى عليه شيء جبت لي بالأقوى نفيت كل من هرني بحره بما يساء دوما أكرم يا الله يا رحمن يا بشار هدر يا رحيم يا نسير نجيت من بيتا لخما من السياتين فشكر يسمع وجهت شكريا يا الرحمن الملك رحيم مثل الأسماء كرمني في موده وبلدي مكرم مصطفى خلدي أكرمني الرحمن إكراما كفاء كل يدي درا وفيدي وكفاء ناديت ربي زهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان حمدوا حمدا زهر رمضان غيرنا إبليس سوى مدى قلوب جملة دا توجهت لخير در والمنى وجهت قلوب جملة الذين أفلوا ليتوجهت ورب المسلم إلا الذين سلمان خبلوا نعم مدرتي كساء القبل عن التفت مدرتي والبلواء بفضل مون ليقاد الخلق لسكوريا إلى الجنات دار المنى والأمن والمنات يسوع كل بالكتاب بلا معادات ولا إنتهاء ناديت تراجي التكريم ولم يزل بنا في الكريم إليه وجهت ما يقين فادي تابا نصرتني فإنك النصير ما تحيدي إنك البصير سمد قد أوصلت لي في رمضان ما رمت قبل بالفيقان ردت لي في الذي أحببت لي وجالب الأساس برتان أجبتني جوابا أجبتني جوابا من تعالى عن سنة وقتل فعلا لوجهك الكريم أزل فرجاء للمؤمنين ولتحقق الرجاء مسلما على النبي بصير كل أقرب وأجنبي وليهب
المسلمين الفرقة يهون معاهم هن العسى والترخى ما عليا مر من بلاء يا من جميع خدمي تقبل رجلي يا للمصطفى بان صلاح من نداء من قلاء يسر لهم به الذي تحسر فكل ما يسر تيسر ناجاك حبك الخديم عبدك مرتجيا نيل المنى من جيك فاز الذين سعدوا بالخير وباح من لم يسعد بالدير أكرمت الأبرار بالنعم وكتبت الفجار في الجحيم سيق الذين تركوا العبادة بالنار من لم يتم من أراد أن ينخد أبرامه من ضيفه لم يدم من بارس هرس البكاء فكل من أبعوا سوء كرسي البكاء إن الذين كفروا وامتنحوا من توبة راو جزاء ما صنعوا بطونهم سكن الأقارب والكل منهم للمسلمين ولكل مسلمات نور الذي أشهب أهل الظلمات هم الذين في الجنان يخلدون هم بما يسرون مخلدون منهم مختارون بالاسراب والكل بالبسر زان رجاؤهم وحقق ملكا في أبد ما لا يرى ملكا بنام يحلو وليس ينتفل هو بارس عليه فمنتفل بالله آمنوا واسلموا معا والتحسنوا واتفاق خما هو الإله هو الرحمن هو الرحيم وله الأسماء مني لو أنفع حمد وسكر سا خدمة للمصطفى بالسكر فارق جملة من المباح من كفاني سوي المباح أشكره وحدري أبدالا كما كفاني الأرباح والجدال سبحانه هو الكريم والعميد وكل من لم يغني فلم يأت تسليما لي لا يواجه ضرر على الذي به كفاني العرب جزاء من جل عن الميزان لي غادب ما غاب عن الأمثال الحمد لله بالانتهاء على ابن عبد الله سباي برعة المختار ليس تنفع إلى على من بنكار ينفع مصطفى وجهه ما خسر لخيرنا إبليس هو انصرفا هدمت باطلا لحق فسحق ولإليك زيد حق ملك ربي مالك كليتي حالي له حملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف العقا والانتصال برأني الإله لنسرت ومن كل نفاق وسعادة من برأني من بالنفس بالنبي صلى عليهم بسلام النبي والذي لم أراه أراه في سين حتى ولا محمد صلى عليه سلام وسيلتي له ولي قال الكلام فرخني الأكرم تفريخا يدوم بأنني حل وحب وخديم لا خطابي وما لك دار ونسوانا وجان دار آياتنا هل الحدا فقلبوا ولسوانا ساخرا انقلبوا تسليم باق خادني سواب على الذي أورثني سواب على الذي طلب كوني الخديم لو سلام في البرية الخديم لمن كلية عبادة حمدي ومن قال فن ملك الذي ليس له المباح لي قاده ما قابه عن المباح نادى العليم والخبير وجعل الواسع والكبير فرعن الجميل من آفي أهنا لي الملك هو آفي سام كاره من قبلنا مدرتي
من يقول من ملك الملك والمليك والمالك الذي له تمليك أجرا كبيرا وثوابا وجزاء والبهد لي في رمضان جزاء جزئي لا ينفد وسل لي نقدر أو نفد خدمة خير الحال من مدى لتسيما كريم مدى فرعن القلب والنفس يتيبت والمكارم لخير الشهبت يقول خير عالم العالمين عليه تسليما مسأل العالمين المصطفى وجهته مالي خادا نفن بلا مدرة فانخادا هو السفيه هو السجاء بما سلميه ولو جاء محمد صلى عليه الله في الآل وسعبه ومن بلا ما بلائي وما لم رادي وبرداء تنقاد الأرادي سيدنا محمد نبينا المختار خير الأنبياء عليه تسليم حبيبي ربي خط الله كليتي فعلني وسر وهولي هذا ولني رفعت خدمتي إلى المسيح صلى عليه من أراد رفعت خدمتي إلى الماء سند ولسوانا سهى كل من فند هو النبي هو الرسول هو الخلال هو النبي ويكسر القليل هو النبي سيدنا محمد هو النبي هو الرسول هو الخليل هو الأبيب كلام يده وإمام ودليل هو النبي الرسول هو الخليل هو الحبيب ويكسر القليل تسليم باقي لا يسأل السماء على النبي ورسول من أبقى كريم سمدي على النبي وسيلة محمد على النبي وسيلة محمد أبقى سلامي كريم سمدي جل يا قادر يا مقتدر يا من إلي جود يبتدر ناجيتك اليوم وقبل يومي ولي جعلته فترة فوق صومي تتبت القصيد ساكرا لك بي وقبله ليقل تفلك زنت قصيدتي في سكورا ولن تزل يا مالكي ولن تزل يا مالكي سكورا أكرمتني يا من ما سأفعل وكل ما أردت منك الفعل آتتني يا ربي من لدن شكرا من فرجت عنك هرب لي يا ربي وخير وجدت بالمعروف وملكتني بكونك الكريم ما خاد لي تفسير والتكريم أحتيتني من قلب أنسى كل من دام من الدر ما رسول كافني من ما له كفر أحد بمال خيري زه كل من جحر أكرمني بكل ولا أحد ربي ولم يكن له كفر أحد ناداني الله مكرم الصمد تناجيا بك فاني الكمد وجعل الأكرم أرفع الكرم وتر بخير دل سيرم أسأل كونتي القصيدة خارجة لا عدد المفاد يا قيوم يا قيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم ولتقبل الكلام منا على قارئ شنو راف بما يفوق ظن من مغرب ناس في القرآن خل ربا يا من تفاو سل الحرور والنفاء ولي يا رحمن يا رحيم يا خير يا قيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخادم صلاح مسلما على مستعزن والجن والدجاني والسوداني في السرح والمحرب والبيدان وسر ما في الأرض ترن وسماء في زاهر وباطن اقتدم يا لطيف يا كريم يا جليل عامل جميعنا بلطفك الجميل وكلنا
كل نجاة وفلاح وفقنا لسواب وصلاح والتهرنا بفهلي ما أحببت والتبنا بفهلي ما أقبط ولا تكن متجد من أحد بما ليس يتوى يا سمد وننا تيسيرا والفلاح في كل الدارين والنجاح بجايس اليوم وجاه من ولد فيها برمنا مثل هو ولم نجد محمد أفضل خلق الله بلا تردد ولا سباح عليه سلم أبدا قرى صلاة بأن فارقا هي وسقاء قبلنا أحسالتي أتانا وترجمان ترينا حتى يكونوا كلنا نركان مبتديا بسنة وسكنات ونجنا بجيه من دواء وتكفينا كسبا واللهوى وتكفينا هو وما لا يؤني وبك تهبا تهبنا يا مهن يلا مغفرتك المؤملة وسنسنو حسن محولة يا بر رحمتك ارجع عندنا من عمل نصيبه فاغفرنا ولجميع المسلمين اجمعين والمسلمات كل حين لا تؤاخذنا بسوء الادب وبالتجرؤ وسوء اللهب فإن تجرنا فلا نرجو سواك كلنا تفضلا ولا تؤاخذنا كثرة الفضول في ساهر وباطن يفعل وكن معيسنا من الوباء وكل نازل من السماء وكل ما يجور في الأرض وما بينهما يكون يا رب سماء وقلوبنا مع الجوارح بالبر والتقوى بجاينا عاشق وصليا أسكى صلاة دافعة هن أوباع جنان علي والآلي بفضل صلاة وسبه ومسكني خذ يا صلاة وسكن نفسي وسدني حلما يكسبه في الدار هني هم وبحر القلب وسن الحياة وأحيني في طاعة يا ربي وجل يميني بنت سقاء ميمونة في سدة في رقاء يالله يا رفيع بيسلك اليوم أنفع تريا بحرمة المصطفى المقرب والآل والأصحاب رجبي جل بالتقديم وتصديق بحرمة المقدم الصديق وليجد بالحق والتوفيق بحرمة الموفق الفاروق وليهب سعد الدارين بحق عثمان حق النار ثم بحرمة إمام العلي هب لي في الدارين سيدا يعطي يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا أقبل نسمعنا حرمة الحسن والحسين مح حرمة كل من إلى أصحاب الجماعة حرمة البنين والبنات حرمة الآل مع زوجات حرمة الرسل والأنبياء والعلماء مع الأولياء وحرمة الملائكة الحر الكرام حرمة الكهبة بيتك العراء حرمة البيت المقدس العظيم وبالمدينة رسولك الكرام بيتك المعمور يا رب وما يسرني من ملك فوق السماء وجاي كل سيوطا من صالح أو مرشد أو عابد أو ناس وجاي كل من إليك ينسب هب لي ما منك جميع أطلب ولتكفني جنة ما أعوذ من سريان بك يا محيش فلتجمع بيني هنا بينما يسوقني إليك عيس لما وكل ما عنك يهوق يا بديع فلتفرقا بيني وبين شريعة أنا الذي أسلمت وجه الأنى إليك عاصما ولا نقصن أنا الذي لزمت لأبدا إلى سواك هنا سمعنا لملا وأنت ربي الوكيل وأنت حسبي فلا يا بر
أنت ربي أبواب بدعاتك لا أرى يا بر أنت ربي العسيب وأنت حسبي فلا يا عدل أنت ربي المدافع وأنت حسبي فلا يا خيو أنت ذو الجلال الواسع وأنت حسبي فلا يا ربي أنت سميع الواحد وأنت حسبي فلا مولاي أنت صدقنا وأنت حسبي فلا أنت الذي تهلي معيبك مدعك وأنت حسبي فلا قسواك فقمي معي ليكن إذن أزين عن كل زين ندبل وسر كل والتكفيني البقاء والخدم أزل الذي مسائل بالخدم وسر من يركب شاش لاحي وسر من يطير جناحي وسر من يجلس بالكلام وسر سيدجن وسر من ينفس في الحقوق وسر الصاعد وسجوات بك حقت هاي أسد وحية وأقربا وأسودا وحاقدا ونافسا وشارقا وحينا وصارقا وطارقا واللنس والجنة ما عني وحن جميع من قد أسلموا فيما علن بألف لفظ لا قول ولا قوة إلى اسم ونجني من سر ساكر البلد وسر كل والد وما ولد والتكفني يوسن برام لا يوخال والتكفني صرف من والتكفني نغي فغال يوسن برام صرف من ايوب جمين وحيني اكبر والتكفني صرف من وحيني وكل من حسدني بالعين ونجني من ظلم كل ظالم وكل جاهل وكل عالم وكل ثابت وكل عاتق وكل مارق وكل طارق وكل أرسل وكل فائد وكل قائر وكل صائد وكل تارق وكل ماسي وكل حامل وكل فائد ونجني من على يا مجيد من سر الجن ما سيدان مريت وسر القرب وسر الناي والحرد والبرد وسر الماء وسر الدنيا وأيدني أبد وتهير القلب وسكن الجسد وهدي القيامة في الليالي في النار بلك ما وخلي الدنيا من الرسائل وكن مجمل يا الفضائل وسكن لبي وافتح ربي يا فأن مبينا لا يرى لمثلها وليهب أشاءة النور وفي السرعة يسر المرور وهب لي سكرة بسكر كل عين وهدني حجمة المقرب ولا تزل يا مالكي دليل وحزبني وكن قليل وجعرمنا حرمنا من وكن بفي كفيلا دامنا ودلو خير من الجاءات أستي وقفني عن الآفات وخلني الشيطان يا جليل ومسكني وكل ما قال جل يا حفيظ يا سل أمري يا فائق الخلق مهن بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وكسات الدنيا نورا فيما أرزي في الرزايا وسواسا بالنار هنكم لتمح يتعالق نبنا سما وجمة الإخوان نخارب في الدين أو في الدين رجاء فليكن حسنا ودبا يا سمت تولني ولا تكلني الآن وارحم جميع المسلمين أبدا وسلما نصر مدى على محمد وزلتي لك وليهب حسن ختام عندك وترتب في الصلاة للصحابة حد علي وهب لي الإجابة ثم توبة
Touba yal na ko sopp Bamba te sopp as Touba Touba suma Touba yal na ko sopp Bamba te sopp as suma waylun nag fa waylun yal na ko Bamba te noonu as xonna leen seen mawlid jamalan min jamalil leeri as aya sodaani jug leen déglu Moussa mu tagg fi Moustapha man Moustapha guddoon naa way ngir ñi sajta seen baay sax fër baasin subuuxun xudduusun ribi soodaan bay xeleer sax palamtu wala ndama wisu aguna nang xanaa dafa repp am dafa réere ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar ku tëkkale Bamba ak sëriñam dafay nar mais géej ga fa ndar seesu ko mbar fay jub aajo mur daw araamun ku mën na ko def su dee su ko wër na ku xam bay way afat way gën bi leen legam xam Bamba sar na ba leer fay Sëriñ Tuuba sama giir gi may way du déglu gël bu xol ba tilim fay Sëriñ Tuuba ne kuy taalif na taalif te saaba ya mbaa ci wàll ya mbaa ci ku way na waya Seydina Muhammad way na waya Seydina Muhammad ku way na waya Seydina Muhammad arab ya nga way da fay Seydina Muhammad daf waaj ma tagg way naral naa ko àjjana faw lee tax ma def goolam ci baatin di way Seex Bamba mbar mu fi wutu borom tar boobe ma jaral di taalif di tuuru ngir lim ton salona rabbul hawa ka amin layna Bamba Seex Bamba Seydina Muhammad ku lay jaay taar sam xel dem ci yónent mataaru bayaru yónne ko sa Seydina Muhammad ku lay jaay taar sam xel dem ci taaha wa taahiru ak mu taahiru ñooti Seydina Muhammad ku lay jaay taar sam xel dem ci maa yi ka far baggaar ya kele de Seydina Muhammad ku lay jaay taar sam xel dem ci hadi ka gin sa maam réeroon wallahi Seydina Muhammad ku lay jaay taar sam xel dem ci Yaasin imaamul mursaliin Seydina Muhammadu mooy turam wañu sant baayam Ahmadu mbaata Hamidu mbaata Yaasin Ahmaduna mooy rahmatuna ci baatin ta Hamiduna mooy ni'matuna ci Seydina Muhammad turam yi mi am dañoo lamba ci maana bu ihdee dimal ma daraaqaade Seydina Muhammad ku dul gën a sell waa ji ko sell cay Seydina Muhammad dafa la ab duun ba tax na cam fa Seydina Muhammad réel fëtëx ne gaa yi dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal Seydina Muhammad wowul ba ne kongo yaramam du laal weñ sawut ba ne lambaxit ako jub na Seydina Muhammad bëtam ba ne paq nanu baax te moo gën a gis balam lim rel fay Seydina Muhammad ñaqamba moo dàq sikki te dàq lem te dàq gaafoo bu mun jàng koy waxoon naa leen def leen seet mawlid jamaalan min jamaalin leeri otam ba day jooy xayam ba day jooy Cheikh Saliou Mbacké otam ba day jooy xayam ba day jooy fi nit ku baax jooy saa waaj dem na wéetaayu rëy nga fi bàyyi waay Cheikh Saliou Mbacké wéetaayu rëy nga fi bàyyi waay Cheikh wéetaayu rëy nga fi bàyyi waay Cheikh Saliou Mbacké wéetaayu rëy nga fi bàyyi waay Cheikh Saliou wéetaayu rëy nga fi bàyyi waay wéetal nga Touba wéetal nga Njaaréem wéetal nga Xelkom saa waay dem na wéetal nga Touba wéetal nga Njaaréem wéetal nga Xelkom saa waay dem na yam Abdoulaye xol bismillah hamdan lillahi ndogot def bu Yàlla mooy buur
xam de moo ndogal ba wéy na du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Cheikh Salim Mbacké du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Cheikh Salim Mbacké du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Cheikh Moustapha Salim dem du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Ousmane Sarr dem du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Ousmane Sarr dem du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Alaaji Basiru Seck dem du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Alaaji Basiru Seck dem du gént duy nax dañu su ko wax ma dégg ñuy wax Cheikh Basiru Seck dem na bu doon jaas ma dina am sens waaye dem du jaas yéen ma dem non in ma dundoon julli mu doon dama sañ àddina dem ko julli woon géej Cheikh Bamba laay julli woon géej Cheikh Bamba laay borom da ko laaj moo yu dem kuy joor kuy daan kuy jooy xaajul Cheikh Salim Mbacké dem moom da jikkoom sax ma ne su ko wax Mbacké dañoo nax ba jàll dem fa góor ña daan jaar romb na fa xuus na seen biir ba jàll dem xam-xam balaay jooy Cheikh Salim Mbacké xam-xam balaay jooy Alaaji Basiru Seck xam-xam balaay jooy am baax ga laay jooy am tab ga laay jooy saa waay dem denc ji poos dikk am sens ay sax lay buus mooy Bamba dem mooy jooy dëkk bee jooy am ka am bee jooy saa waay dem yéen gaay xabaan lekk leen tanaan seen kilifa Cheikh Salim Mbacké dem sabran jamilan Seck yaa wakasal sabran jamilan Seck yaa wakasal ya wala rabbana mala wal nati rëy boole bëri jaloore ànd ak du tànk lëmbër yaa fi demoon ko na grek gongo fekk Serigne Touba an ma gongo yaa bëri ay ndam bëri ay jaloore yaa dem ba romb géej yaa nga jumra dem mi nan dem Arafa yaa dem Safaak Marwata Musdalifa siyaara fil Madinatul Munawwara Alaaji Basiru Seck mu ne fu la gàkkal am nga safara Ahmadou Ndiaye maroon Ibrahima yaa leen xamal maqaam Ibrahima ram nga leen tàggat noog sunu ba zeeran bay ba zaatu ajaale seeni mbër wama taale say doom tabal ti Bamba samba yàqu sonko fab abiyon fa Rasulullah hukku Sëriñ Tuuba demul wallahi saralu nga ngañ ci wàllu yàlla Alaaji Basiru Seck saralu nga ngañ ci wàllu yàlla fes nga place santal te wóolu yàlla yow tracé teg na tim arabu te xam ne mën nga xawsu mën nga xoddu yoonu murit senk nga seen raaya saw des la ñuy juróom saw ngor lañu xen fi ba gan naka nga jug Filistil Moxtaar yaay njëkk aji Makka ci yoonu Bamba yaay champion yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko njëkk am ci soot yaa ñuy musal dañuy masal ci ay daa yaay ndimbalal réew mi xatim bekkoor yar daa lebal baal ñi fi buur tirimi ak miskini ak musukati waaj ñëw nga waayo amaana kuy bëtëb ramba am na yaa sonal dem mu ne fu laa soxla ba far si ndami mu ne fu laa god ba far sa jëli xol naa yàlla Sëriñ Tuubaa naa defar suñuy mbir baana balaa bil Musa ànd ak Sëriñ Tuubaa taga guusa jaarama Seex maam Seex Ibra Faal innaka al-kamaal Ibrahima Faal la mesal man saka
Cheikh Ibra Fall ibn tariqatil imal illam yatub si jaal yelam samal xaral gërëm gërëm dikri si jeex moo njëkk a gëm moom la Cheikh Bamba di gërëm Cheikh Ibra Fall bisu Cheikh maami Serigne am ni Modou Mende Fall maami Serigne Talla Fall borom Kawsara maami Serigne am ni Robel Fall ajuni Fall nga daa joxe maami Serigne am ni Robel Fall ajuni Fall nga daa joxe Cheikh Ibra Fall maami Serigne Abdou Sakor Fall maami Serigne am ni Robel Fall ajuni Fall nga daa joxe nga xat yi gireem safi gur safi gur ya joxoon sa doom Fadlu Fall am na texe muy gëdi waaj leen Ahmadu laaj leen tey ji ma taaj leen saa ndal li may aussi ñu jàngi woon si ñu génn say nga réer a baas yi la jëgee tes liggéey ba yeggal Cheikh Ibra Fall fab lépp jëbal xamuloo ab lal monsieur ko Joseph ko kuy wax say boos du yëli say u gis do noos monsieur ko Cheikh Ibra Fall bu ñoram day fokki ba nangoo defub jaar day gor su des ba sant baayam Cheikh Ibra Fall fa ba sant baayam buy waayam del weeru baayam ram joxe am nos yéen ci kër fana ci sikar ku toog mi leen ngir ko gis lu ñu xëcc kaw jàngi fex mu dëdd fab kaw joxe na sam yes fet foo suuf teraf day ba xëy di am ko muy ba ma koy gis Cheikh Ibra laa wax waxuma kenn de Cheikh Ibra rek laa wax Cheikh Ibra laa wax bitu si moo tax mooy mboote wi tax tontul dobal ñes xam na ciw xeet ne leen ma déedéet maami Serigne am na Robel Fall ndax am na ciw xeet ne leen ma déedéet maami Serigne am na Robel Fall ndax am na ciw xeet ne leen ma déedéet dégguma de Cheikh Ibra ndax am na ciw xeet ne leen ma déedéet Cheikh Ibra Fall ndax am na ciw xeet ne leen ma déedéet Cheikh Ibra Fall ndax am na ciw xeet ne leen ma déedéet Cheikh Ibra moo wéet moo yegg moo sës soone ma waaw wan ma ko tam gaaw terul nga ci ñaaw ma sefu ko kuy bàyyi julli si kër di jolle ba xëy di jalle ma sefu ko kuy bàyyi say koor di tarbiyay góor ba xëy mu ne góor ma sefu ko doo julli yor ñu may la sooroor ma sefu kër góor ma sefu ko yaa lukki lanci ba Bamba denc ku yeb sa xanci xeem ba day tas yeb xanci nga koy yeb xanci sax kay mu takk sar say safra moo xëy def ñëpp ci nos taxul na yàlla suñ tubaab na defar suñu mbir baat naw baana law bil Musa ànd ak sëñ Tuuba tagak buusa bismillahi déglooti leen ma soññu ndaw ñi taggi leen xam naa ne sax fàttewu leen bis bi tam mooy 18 safar bismillahi déglooti leen ma soññu ndaw ñi taggi leen xam naa ne sax fàttewu leen bis bi tam mooy 18 safar fas lu mu daw ñi labbali ñaw ñi feddali lu taxaw moo eggali taxaw amat 18 safar ku mën a woy war na nga woy ku mën a jooy war na nga jooy te jéem a jëf ngir bañ a sooy màggal bi sub 18 safar bis bi tax ñu nekk gor te moo taxit ba duñ ñu cor te yow mel ni jur lépp xam nga lii fongal safar nekk ci tey waajal geneen màggal tabul boola màggal durawul ak leneen bu leen wutal ju safar suñ bisi baay ak suñu maam ak suñu jaay di wàcce kaamil tey jotaay fasaale leen ci bis safar te bis bu dul màggal gi sax jarul rajo bi tax lépp day dépp fu nox nan mooy bisub 18 safar way deeya xam nañ luy safar safar dafay fekku naqar xéewal daal di leen di wër ñëpp na wii weeree safar aljina yees xéewali yees safar ñu teggi seen fekk su màggal di wees
kenn du fa aw naqar ku weddi lii laajal ko xam Cheikh Saliou moo gëm ku yeew def ku may bisam masla aaj bis bu safar magal bi mooy texe murid te mooy texe jëm seen rawante ñun murid ku yeew day fangu safar magal gu jàll yokku am yoonu murid tag waat ndam murid si ñoo ñàkk jom te ñàkk tawfiq ni sagar ku di murid jóg jot nakat ku di murid jóg jot nakat baalu ko mooy nga perte kat sa sas góorgóorlu mat tëjee bisu safar borom Tuubaa kenn du ko nax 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 jacar xel moo ñu ko jox suñu dund yi moo ñu ko jox góor te jëf di safar ku doog di say ma nax moom wala sax far na ci moom jugal ci pax ba dun la man 18 safar defal te jël doo mën a jël loo fi jëfut murid wutal soo nag te ren di doog a sol ba say ris ci biir safar jëfal te bul doyloo itam sa jëf fi bàyyi bul ñàkk jom sa sëriñ lii na ko xam bu nepp jëfan 18 safar fexeel sa baay ba bum la raw fexeel sa doomit ba mu la raw sa taalibe ba bum la raw yow sëñ bi jëf 18 safar ku la ci raw la ba faw ku faw yow dawal baraw borom Tuubaa ka wax ca kaw diggante waay 18 safar waay lum waxi nang ko suul sëb sëriñ yow dee ko xool ba lum ci jëf nga def ko tool bay ka waajalee safar màggal xamul dooma ki baay sëriñ bi ak nonga bir kay bu jëf ñu jox la lay safay xel ba raw ci safar màggal xamul dooma ki baay sëriñ bi ak nonga bir kay bu jëf ñu jox la lay safay fexeel ba raw ci safar Cheikh Ibra Fall ne woon na ku ci yebal sa doom mu dem liggéey jil borom Tuubaa sa cër la jël nekk sa baay te yaa ko jur ku ci yebal sa soxna yit saa bu ñëwee yaay woddu kadd togg ci wañ bi togg yet tey mooy sa jëkkër ku ci yebal sa taalibe toog muy liggéeyal sang bi saa bu ñëwee ngay donga bi mooy sab sëriñ lii lu ko jar kon mbir mi leer na màggal safar moo lay jagal kin dalal ak ki ka dalal ñëpp la jëf war si safar ndigal li ñun ñëpp a ci yam ku dit murit fexeel ba am loo def ca bis ba door a dem Tuubaa di teew 18 safar mag ak ndaw ak góor ak jigéen fexeel ba am yóbbal bu duun boo yóbbu Tuubaa te déwén nga jéem a am gileem te tër naa far taxawlu kon te ñaan Cheikh Muntaxa xéewali duun yaram bi wër lépp na xiin jotte waame fii safar amin ci barke Seyxuna Cheikh Muntaxa màggal bana dootu fi mel ni bii xanaa di waajalaat beneen safar kafaytani makaari daarayni kafaytani aarini wan naarayni kafaytani makaari daarayni kafaytani aarini wan naarayni yaa man su'aalu xayrihi indi dalal is kunta lii bi karramin yaasal jalal yallaahu yaa xaribu yaa mujibu salli ala allazi bihi tujibu sayyidina sil mujisaati bisalaam bil aali wa sahbi musaasi salaam وكن لي الدار وكن معي وكن لشايخا فوق مرامي بكن هجل بجائي حياة الشافية لك به مع الغجور الدافية والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلمي واقض به آية كل مسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين